xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbaye di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal ginnaaw bu waa FMI ñëwee ci réewu Sénégal daal di dëggal kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon te moom mooy que ne waa régime président Macky Sall dañ fi daan amal ay falsification de chiffres budgétaires kii di Abdoul Mbaye daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko si li ni mel. kii di Abdoul Mbaye ne waa régime président Macky Sall luñ fi def moom moo gën a pire sax haute trahison ndax ne ñooñee daal dinañuy doye dal signature réewu Sénégal ci yeneen réewu àdduna bi waaye tamit ne ñooñee daal dinañuy yàq image réewu Sénégal ci ay naataango réewam fépp ci àdduna bi ne li ni mel nag moom moo sabab muy yëkkati ay kàddu di sàkku ci gouvernement bu bees bi ngir ñu ibbi ay enquête daal di koy jëmale ci képp ku bokkoon ci régime président Macky Sall te amaloon fi ay falsification de chiffres budgétaires ndax ne ñooñee luñ amal dafa daal di ñaaw ba ci kanamu yàlla donc ne ay daan yi nga xam ne moom moo méngoog ñaawtee fi ñu fi amal lañ war a daal di jël daal di koy teg seen ndodd ne li ni mel dañ ko war a amal bu ko defee ci réewu Sénégal beneen génération bu fi amatee buñ ko dénkee li nga xam ne Sénégal yi yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk dinañ ci daal di sàmm daal di ciy jubal ba li ni mel dootut amati mukk ci réewu Sénégal kàddu yi ni mel la Abdoul Mbaye daal di yëkkati daal di koy jëmale ci falsification de chiffres budgétaires yi nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan amal ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.